waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi nag Serigne Abdou Mbacke Gaye di leen wax rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ci teg Serigne Babacar mi nga xam ne ñoom moom lañu àndal liggéey bi naa di ñaanal way dawli yi comme ni ko Serigne Babacar waxee di ci jiital Serigne Habib Gaye mi nga xam ne moo fi bàyyi ko te ñu ko doon ñaanal ci dimanche ji di ci teg Serigne Habib soxna Xuja mi wax nga xam nañ ko doon ñaanal ak mboolem way dawli yëpp rek bàyyi woon kenn di ñaan yàlla yërëm leen xaral leen àjjana te bu rafal suuf ci seen kaw ñoom ñëpp. xam naa nag fas yéene ñëw rek ñu yeesalaat liggéey bi wéyal ko di ñaan yàlla mu defal ñu tawfiq. xam naa nag kàddu gi bu xawee doy waar rek ñu xam dañoo soj ñu ngi koy tuub bu baax. bismillahi rahmaani rahim. mbokk bi lay laaj mu ni moom daa bëgg a xam daal ba xam mursal lu ñu koy xàmmee ak koo xam ni xëy na seytaane moo koy yankeewal xam naa jumbul moo koy dicté ak koo xam ni xëy na jombul ni ñu koy dicté du mbirum seytaane. dama yaakaar ni nag laaj bi jombul xëy na buñ ko laajee woon nii foog naa ca lay gën maanaam nan la ñuy xàmmee mbirum seytaane loo xam daa jóge ci seytaane ñëw ci nit ki ak loo xam ni dafa jóge ci yàlla subhanahu wa taala ñëw ci nit ki xëy na jombul loolu moom dana neex a tontu. bu dee loo xam ni day jóge ci yàlla dañ koy wooyee al ilham de moom nga xam ni yàlla daf koy defal nit ñëpp ci bari da leen koy defal xam bokkut ak li nga xam ne moom lay defal ab yonent. ilham nga xam ni yàlla day toqal dara ci sa xol ab information wala loo xam ni ab xam-xam lay doon nga yëg ko xam ko ràññee ko loolu nag lan moo ko wutale loo xam seytaane da koy def ndax seytaane moom da koy def. bu dee lu aju ci li nga xam ne mooy ilham dañuy wax ni moom de saa bu duggee ci nit ki day doon lu mat sëkk dara du ci manqué te loola day xiir nit ki wommat ko jëme ko ci lu baax ak lu yiw da koy xiirtal ci topp yàlla ak topp ab yonantam te loola day dal am xelam maanaam day doon loo xamante ni ab xelam du ca daladi day dalal xelam lool te day dëppoo ak alquran ak sunna te day xëcc nit ki jëme ko ci ragal yàlla ak jëf ju baax te day dindi ci moom ay sikki sàkka te day dëgëral xolam. loolu daal bokk na ci màndarga yi wane ni lii moom bu dajee ci loolu ci yàlla la jóge. bu lay jóge ci seytaane nag moom safaan bi lay doon maanaam lu ci baree bari da lay xëcc jëmale ci ab safaan ciw ay la lay jëmale wala mooy yàlla te da ngay bari loo sikki sàkk lool ak di jax-jaxee lu baree bari te mën na laa pousser sax ba nga def ay bàkkaar yu mag a mag te loola day du dëppoo alquran ak sunna boo ko gëstoo bu baax a baax faaw ñu wuute te da lay xëcc jëmale ci ab safaan te da lay jax-jaxee maanaam day doo ànd ak dal waaw saa foo mën di nekk rek da ngay am ay jafe-jafe. ci misaal rek mooy su fekkee ni da ngaa dox ba yàgg am lu toq ci sam xel maanaam benn xalaat boo xam da nga ko war a def mel ni saraxe wala yu mel noonu ci koo xamante ni soxla na ko waaye boo laajee sa bopp day mel ni day am lu lay encouragé ci ni def ko loolu da nga caa war a taxaw def ko te gaawee ko te da nga yëg ni def gi dañ ci ànd ak xel mu dal lool loolu
day wane ni yàlla moo toqal loolu ci sa xol ngeen nga war a koo taxawee. xam nga mën naa ci soxla mën naa nekk ak nit koo xam nga ko mel ni dañ laa wax déy la ni la kat diw de boo ko mën a dimbali ko waaye loolu daal bi nga ko yëgee sa xel da cee dal loolu bokk na ci li wane ni loolu ci yàlla la jógee. waaye bu fekkee ni lu jóge ci seytaane la mu ngi mel ni rek nga doon commerce di jaay dara ba yàgg nga ni njaay mi may jaay daal teema cee rax dara maanaam teema cee rax dara léegi nag toq gi mu toq ci sam xel loolu xam nga boo ci raxee dara moom dalay gën a jox xaalis nga gën a am xaalis nga xam ne ngay jaay day gën a bari waaye boo laajee sam xel day mel ni da ngay déng daal ci loolu ak di ci sàgg boo ko defee ba pare da ngay yëg ni rëccu nga la nga doon def su ko defee boobaa tuub rek moom moo ci teg yooyu daal ay misaal la rek yu wane ni lu jóge ci seytaane ak lu jóge ci yàlla subhanahu wa taala duñ bokk mukk. am na yeneen i misaal nag yu bari bari yoo xam ni xëy na waxtu wi moo nu ko dul may waaw waaye am na yu bari tamit ndénkaane yoo xam mënees na koo def ci koo xam ni yooyu dalay dal ngay faral di musul ci seytaane rek ak di tudd yàlla foo mën a toll ak di dellu ci alxuraan ak sunna di jihaat ak sa bakkan rek boo defee suñu borom subhanahu wa taala mën laa defal tawfiq wallahu taala alam. bismillahi rahmaani rahim. mbokk mi day laaj mu ni dafa gis ni daal am na mbokk yoo xam ni dañuy méccoo football ci jële alal ju bare bari nag mu bëgg na xam ba xam alal jooju ñu jële ci métier moom muy football buñ ko dugaloon ci lu mel ni tabax jàkk wala def ci lu baax daal waaw ndax loola danañ ci am tuyaaba wala déet. waaw xam naa daal ñu koy tontu rek mooy mun dellusoo ci football moom ci boppam borom xam wax nañ ci wax yu bare bari liñ ciy tibbee rek mooy wane ni moom jëmmi football ci boppam dañoo wax ndax dagan na wala daganul ñu ëpp ci borom xam ni dañoo wax ni nag football moom buñ ko jëlee nekkul lu xaram waaye dañoo wax ni waaye bu lay poussé ci lu xaraam maanaam di dox sa diggante ak jaamu yàlla wala mu lay taaxaa def lu yàlla tere loo xam dafa xaram su boobaa loola day daal di xaram. moo tax ñu bari ci borom xam ni football bi niñ koy jëfandikoo ci jamono ji nga xam ni day dox diggante nit ki ak jaamu yàlla day waral góor ak jigéen ñi di jaxasoo day waral nit ki ni muy soloo léeg-léeg awraam nekk ci biti maanaam awra ji nga xam ne da ko war a nëbb ak yu bari ak xiiroo ŋaayoo bi ci am ak noonante bi ci am ak li ci nekk daal bari na loolu moo tax ci leen sukkandiku nii mënut a dagan loolu foog naa ñu bari wax nañ ko ci borom xam-xam yi su ko defee ginnaaw yooyu yëpp la ci am nag kon du mën a dagan kon la ciy tukkee ci alal loolu du mën a dagan ndax nit ki anam gi mu koy amee moo nekk anam goo xam ni dafa daganul ndax ak càggante rek la fees dell ci jaamu yàlla te lépp lu nit di sàkku mu ànd ak ku càggante rek loola la mu koy amee du mën a dagan mu des nag alal jooju buñ ko amee ba noppi nag jëfandikoo ko ci lu baax maanaam lu mel ni tabax ci jàkk wala ay école yu mel noonu borom nga xam ne dañoo wax ni alal moom dañuy xool nit ki ni mu koy amee boo fekkee anam gi mu ko amee dagan na su boobaa alal jooja dana ko jëriñ bu ci defee lu baax dañ ci am tuyaaba. bu fekkee ni mu koy amee nekkul anam gu dagan su boobaa moom jaamu yàlla bu mu ci mën a def jaamu yàlla googu du ci mën a am tuyaaba. kon footballeur boobu noonu bu tabaxee jàkka wala mu ubbi tabaxi école ya de baax na école yi baax na nit ñi mën nañ ko jëfandikoo jàkka yi baax na nit ñi mën nañ ko jëfandikoo waaye moom si boppam du ci am benn tuyaaba ndax alal janam ko amee dafa dëgganul waaye nag du tee jàkka ya
ak école yaak ak yu baax yi di def yëpp loola mënees na koo jëriñu wallahu taala alam. bismillahi rahmaani rahim mbokk mi day laaj mu ni am mbokk la daal moo xam ni dafa bëgg génne azaka waaw maanaam day yaxantu daal place bi mu nekk waaye bu ko xoolee dina xam ni li ci nekk mat na nisaab ba mën a génne azaka maanaam am na fi daa sart yi daal daje na ci waaye nag daa am bor bu ci nekk ci biir daa yori bor léegi nag muy laaj ba xam ndax mën na cee génne azaka wala déet. waaw mbokk mi azaka moom dafa am ñaari xeeti alal yoo xam ni borom xam dañ koo teqantal ci la ca aju ndax war nañ cee génne azaka wala déet. bu dee benn bu njëkk bi mooy bépp alal joo xam ni daa aju ci am mbay wala mu aju ci jur wala mu aju ci mbellit moo xam dañ koy jële ci suuf loolu la ñuy wax ni yooyu moom saa boo ko jotee rek da nga ciy génne azaka ngi mel ni rek ku bay ba mbay mi jeex donte da ngaa yoroon ni bor du tee di nga génne azaka ca mbay mooma boo yoree jurit du tee boo waree génne azaka di nga ci génne azaka donte da ngaa yoroon ni bor waaye nag su fekkee ne nag daa aju ci marchandise wala mu aju ci xaalis boo xam ne danga koo yor foofu moom bala ngaa génne azaka da ngay fay say bor ba pare ay fay bor yi ba pare soo fayee bor yi nag la ca des nga xool ba xam mat na nisaab wala déet su fekkee matu ko nag bu boobaa nag nga xam ni mënoo génne azaka bu ko matee nag nga génne doo génne azaka wallahu taala alam. mbokk mi day laaj mu ni dafa seetlu daal ni mbokki jullit yu bëree bëri dañ dul fonk defar sàppe yi maanaam nu leen neex la ñuy sàppee rek bu ñuy julli ci jàkke yi muy laaj ba xam loolu ban taxawaay la ci sharia maanaam lan moo ci àttab sharia maa liñ koy tontu mbokk moomu mooy defar ay sàppe de dañ koo sopp ci lislaam dañ koo sopp waaye du lu war nag waaye dañ koo sopp ndax defar gi dañoo wax ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko min tamaami salaat la maanaam liy motti li julli gi ci la bokk maanaam defar gi day tax sa julli day mat sëkk kon ñàkk gee def mën naa manqué julli gi waaye nag yàqul julli gi moom ndax du lu war moo tax du ko yàq moo tax boroom xam-xam yi li ñu wax mooy dañ koo sopp dañ koo xemmem loolu nit ñi ñu koy def te képp ku koy def di nga ci am tuyaaba waaye nag boo ko deful doo ci am benn bàkkaar wallahu taala alam. bismillahi rahmaani rahim mbokk mi day laaj mu ni am mbokkum jullit moo xam ni dafa génnoon ci diine ji ba yaa mu duggaat ci waaye nag ba mu ci duggee ba léegi dafa mel ni dafa sàggane julli bu julli jotee du julli muy laaj baa xam lan moo ci atab sharia waaw xam naa de moom mbokk mu wax ni moom gëm na yàlla moom mun def leen seedeel ko ak gëm yàllam waaye nag bu yàlla dogalee mu ngut a julli borom xam yi wute nañ ci waaye li ci gënal dëppoog suñu ngir bi muy ngir imam Maalik lañ ci wax dañuy wax ni nit ki bu fekkee ni dafa gëm ni julli warul maanaam julli du farata nekkul luñ digle ci lislaam ba tax mu ni du ko def su boobaa kooku moom lañ koy jàppee ab yéefar lañ koy jàppee ndax dafa weddi maa huwa maalumun bi diini bi darura wala maa huwa maalumun min ad-diini bi darura mooy loo xam ni dañ koo xam ci diine muy lu mënta ñàkk te loolu ku ko def dangaa weddi diine ji kon su boobaa dañ koy atte ku weddi diine ji moom lañ koy atte mooy dañ koy rey su fekkee nag gëm na ni julli de lu war la waaye
moom du ko def su boobaa ab àtteem da ba xam ne wax nañ ko dañ ni dañ koy tuubloo dañ ko tuubloo nag bu fekkee tuubul nu mu ta taxawal julli gi nag wax nu mu ta julli su boobaa nag ñu atte ko atte baray boobaa nag dañ koy jàppee ab jullit nag ndax jullit la boo xam ni daa nu mu ta julli loolu comme ni ko Sëriñ Tuubaa di leerale ci Tazawudu Sixaar kon loolu moom mooy doon ab atteem wallahu taala alam. bismillahi rahmaani rahim. mbokk mi day laaj muy ni la ñuy xàmmee wax ngir yàlla ak jëf ngir yàlla. xam naa de wax ngir yàlla de moom li ko waralal mooy yéene ju sell sell te yàlla rek tax moom moo ko waralal wax ngir yàlla. xam naa lu naqaree teqantal la waaye xam nga ne wax kese rek daa doyul wax kese laa doyul faaw li ngay def nga sellal ko ngir yàlla. ci misaal rek nit ki buy wax bismillahi bala moo lekk muy wax bismillahi bala moo lekk waaye moom day bàyyi xel ci li muy lekk nga xam ne da koy day xool li muy lekk ndax dagan na wala daganul. loolu ma des nañoo jàpp ni kooku wax gi muy wax bismillahi yàlla rek moo tax ndax mu ngi cee bàyyi xel ndax li muy lekk dagan na wala daganul. bu fekkee day wax bismillahi te bàyyiwu ci xel maanaam seetul li muy lekk dagan na wala xaraam na loolu mën naa bañ a nekk loo xam ni yàlla rek moo tax. kon liñ bëgg wax rek mooy wax ngir yàlla da nga ci fuglu yàlla bàyyi ko ci xel bu baax a baax nga yemale wax ko nit ñi dégg ko ak wax ko ñu bañ koo dégg ñaar yooyu maanaam fi ñu koy waxee am mbooloo ne fa ak bu fa kenn nit nekkoon mu yam képp ci yow. loolu nag lu nit ki natt la ci ab xolam ba xam fan la ci toll su boobaa loolu mën nañoo wax ni yàlla rek moo tax maanaam amu ci ngistal daal amu ci waxu ko ngir nit ñi waxul ngir nit ñi tàggu waxul nit ñi wax dafa mën a wax waxul ngir nit ñi kii dafa bari xam-xam maanaam daal da koy wax te yàlla rek tax ngërëmul yàlla dong la ciy wut. su dee jëfit noonu la maanaam day jëf ngir yàlla jëful ngir ñu ne sa waay de mën naa joxe sa waay de man jàmbaar la ci liggéey bi sa waay nangam maanaam yooyu tax ko daal di wax ngistalul waaye da koy def ngir jëm yàlla nga xam ne li mu doon liggéey moom bu fa nit ñi nekkee ak bu fa nekkul la yemale. loolu daal mënees na koo nattable ba xam loolu yàlla moo tax mënees na koo wax ni ndax loolu yàllaa tax wala déet. loolu nit ki moo ko mën a xamal boppam ak nit ni moom mënu koo àtte naan diw day ngistal loolu dañ ko war di moytu saa su ne ndax diw moo yor pas-pasam moo xam li muy yëg. nit mën nay def dara sax mu fës nga jàpp ni da ciy ngisal fekk yàlla rek moo tax nit mën nay wax dara nga jàpp ni da ciy ngisal fekk yàlla rek moo tax kon nit ki moo ko mën a yëg te moom bu laajee boppam dina xam ba xam lii muy def nit ñi ñoo tax wala yàlla moo tax wallahu taala alam. bismillahi rahmaani rahim. mbokk mi day laaj mu ni dafa am mbokk moo xam ne daa tawat waaye tawat ji mu tawat daal day dem ci ay buxaaba ak ñoo xam ni dañuy njabar waaye saa bu fa demee daal buñ ko ñaanalee tawat ji day daal di tane muy laaj ba xam ndax loolu mën na caa wéy wala déet. xam naa de faju de moom dagan na waaye nit ki daal buy faju day faju ci loo xam ni yàlla gërëm na ko day faju ci li yàlla gërëm. bu fekkee ay buxaabakat lañ ay njabarkat lañ ak nu mën a def xam ne ni njabar day influencer ak nu mën a def mbokk am jullit sañu ta dem ca ñoom di ca faju sañu koo def. am na ay paj moo xam ni lislaam nangu na ko paj moo xam ni ruqya moom la ñuy woowee ruqya shar'iyya lañ koy wax nga xam ni sharia maye na ko man naa dem ca ñooñu ñu faj ko loolu am na ñoo xam ni lu baax rek la ñuy faje amul dara lu ci rax loo xam ne ak bokkaale la wala ak njabar la kon su boobaa bu demee ca ñooña
dañuy ràññee leen xam leen boobaa mën na caa faju loolu moom am nañu ko maye waaye su fekkee day dem ci koo xam ni xam nañ ni ak njabar lay def te da lay def loolu sax loo xam ni mën naa indi weddi yàlla wala mu lay jëfandikoo loo ay sobe wala mu lay def loolu loo xam ni sa diine da koy tere loolu ab jullit suñu ko ndax loolu ñàkk wóolu yàlla rek moom ku ñàkk wóolu yàlla rek moo koy def waaye soo wóoloo yàlla da ngay dem faju ci ñi nga xam ni la ñuy fajee loola dagan na am na ñuy fajee loo xam lu dagan la moo xam am médecin la moo xam kuy ñaan la nga xam ne ñuy ñaan ñoo xam ni la ñuy ñaanee loolu lépp sharia dagal na ko kon kooku daal mbokk moomu dañ koy wax ni ko nit ki daal mënut a feebar bi ak lu mën a metti ba muy dem ci koo xam ni ak njabar dong lay jëfandikoo waaye ab buxaabakat la ngir bu cay faju wallahu taala alam loolu nag li ciy firnde mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko tere yonent bi wax na ko ci ay xadis yu bari bokk na ci xadis yonent bi nee na képp koo xam ne dangaa dem ci ab buxaabakat nga di ko laaj mu di la seetal di la xoolal buxaabakat nga xam ne li muy jëfandikoo lépp ay caxa ki jat la yoo xam ni buñ ko seetee ay bokkaale yàlla la wala loo xam ne ak njabar moo ne ci biir yonent bi nee na kooko bu jullee lu mat ñeent fukki fan wala ñeent fukki guddi kenn du nungu ak julleem ñeent fukki guddi kenn du nungu ak julleem am na beneen xadis sax boo xam ne dafa wax ni bu fekkee ni da koo dëggal ca la muy wax moo tax man ataa kaahinan aw arrafan fa sadaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala muhammadin sallallahu alayhi wa sallam maanaam bu fekkee da koo dëggal ci la muy wax dafa weddi yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon kooku kim dagana dem mooy ki nga xam ne muy jëfandikoo loola sharia nangu na ko waaye bu dee loo xam ni sharia nangu ko moom ak njabar la ak ay mbiri bu xaaba moom loola moom du dagan wallahu taala alam bismillahi rahmaani rahim mbokk mi day laaj mu ni dafa am mbokk moo xam ni dafa yàlla ko natt mu yor ay bor yu bari yoo xam ne mënu koo fay léegi nag waaye moom daa bëgg a ziyaare sëriñam te bu koy ziyaare dafa am addiye joo xam ni da koo koy jox muy laaj ba xam moom ginnaaw daa yori bor ndax addiye jooju wàcc na ko wala déet xam naa mbokk mi ni ñu koy njëkk a teg rek mooy hadiya dafa am cëslaay ci sharia te hadiya li muy tegtale mooy maye loo xam nit ki da koy jël ci alalam maye ko maye nag du lu ñuy forcer kenn maye moom du force nit ki bu amee sëriñ moom dafa jàpp ni sëriñ boobu am na lu mu koy jëriñ ci wàllu diineem am na lu mu koy jëriñ ci wàllu ruuxam ba tax la mu koy jëriñ muy sedd xolam tax muy yëkkati alalam di ko jox ci coobareem waaw wax na ni maam Cerno Ibrahim sax daana ko digal waa këram daa leen wax ni leen boo leen demee ci mbokki jullit yi mbokki taalibe yi bu leen di laaj ay addiya loolu daana ko wax saa su ne waaye kun jox nag mën ngaa jël ndax ak may la moo tax ak may la te ginnaaw nit ki da koy coobare woo rek di ko def ngir sëriñam ba mu jàpp ni mu ngi ko jëriñ ci diineem ak ci ruuxam ba tax xolam sedd muy jël hadiya di ko jox loola du lu nekk force te bor moom day loo xam ni nit ki bu ko amee dafa nekk priorité maanaam daa jiitu di maye kon bala ngaa maye li gën mooy nga fay bor soo amee sëriñ boo ci waxtaanee nag moom sax moom dina la wax ni la wax di yàlla fay sa bor yi moom moo gën a nekk farata ci di ma jox addiya ji kon léeg-léeg nit ñi daal war nañu jiital seen xel di bàyyi xel bu baax te xam ne léeg-léeg ñooy toggoo loo xam ni sëriñ yan jébbalu sax ñoom togguñu leen ko maanaam teguñu leen ko
kon foofu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax te xam ni bor moom bu la yàlla dénkee alal soo ko mënee fay nga fay ko wallahu taala alam. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. sëñ Babacar ñu ngi léegi sant yow bu baax di la gërëm di sant mboolem mbokk yi nga xam ni ñooy topp saa su ne di rawatina ñi nga xam ni ñooy laaj yi ndax li ma koy faral di waxee rek ñoom bu ñu mënee toog fii di tontu laaj yooyu ñu yónnee moo tax kon ñoo ngi koy fàttaliwaat mboolem ñiy topp ku ci amul laaj rek nga laaj ko comme ni ko daan waxee rek donte laaj ba la boo xam ne xam nga tontu bi waaye nga laaj ko ngir nit ñi mën cee jëriñu rek loolu am na ci solo di sàpp ci yéen nag ñaan foo leen mën a toll ñaan yàlla mu nangul ñu jaamu yàlla gi nangul ñu lépp luñ ci def ci lu baax rek ñu bokk ko ñun ñëpp rek te yàlla rek tax ak mbokk gi nga xam ni moom lañu yàlla booleel ñëpp te yàlla sàmmal ñu ko saa su nekk kon ñoo ngi leen di sant bu baax di leen dox dig daje rek ba alxames bii di ñëwaat incha allah yàlla ko fekkee te tal ko ñun ñëpp wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.